maaleykum mbokku internet yi ñu ngi leen di ñëw di leen jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay tey ñu ngi fii si Grand Dakar seet si grand champion bi jëm si bis bi am solo digganteem ak Aigle le 12 juillet xale boo xam ne bu jógee Grand Dakar bi yëppee jug di woote fii open press tey ñu ñëw fii xool fan la toll ci état de forme wàllum préparation waaw di jëm si bis bu am solo ku xam Zumbu Déranger xam ko ci wàllum mobilisation waaw mu jëm ci combat bu am solo macha allah waaw Zumbu Déranger ñu jël Zumbu Déranger xool ci état de forme bu mu ne waaw. Zumbu Déranger ngi nii waaw gars yi gis ngeen mbooloo bi fi ne tey mu woote open press Ndakaaru ñëpp wuy si ko waaw 100% NGB bi feneen ñu gis NGB ñu ne ci série de ay victoire yu bëri waaw NGB bi ñu gis ni ñu commencé fonk lamb bu ñu xewlee xam nga ñëpp génn di def mobilisation bu am solo waaw ñu jógee si ñaari ndam yu am solo waaw njaxas gi bëri le 5 juillet diggante Modou Feugeula am si ndam lu rëy def une grande mobilisation démb Sniper ñëw wane boppam ak Sidem Saloum tey seen rakko mini Zumbu war a jëm ci bis bu am solo samedi 12 juillet journée Mor Diouf production digganteem xool leen combat bi xool leen combat Samba Thiow bi
waaw mu doon bëre premier combat am arène tey def machine yi waaw Samba Thiaw ngi di def grande mobilisation. tundeem nag waaw Samba Sow rek ñu dem barke Serigne Touba waaw jàmbaar la Grand Dakar ak dëgg barke Serigne Bamba Samba Thiaw rek ñu dem tous firi rek baaji waaw salaamaaleykum maa ngi leen. Samba Thiaw lay wax waa Grand Dakar. waaw di leen siyaar rek di taw féexal ñëpp waaw di ñaanal waa Grand Dakar bu baax a baax waaw di leen wax prochaine fois mooy dàq waaw taw féex rek mafia dof geng bi deret bi tuuru moo ñu gënal drapeau bi cuubu. gis nga def sa première ba rek lu rëy. taw féex yàlla taw féex rek taw féex ñu ngi sant yàlla bu baax a baax jaajëf di jàmbaar. jërëjëf am na solo jaajëf am na solo. Aluna
bëgg naa la ba ay tawfeex kay sant yàlla comme noonu waay bilaay xam nga rek dund moom suñu deret la suñu lépp la gaan xam nga waaw jëm nañ si ay bis yoo xam ne génn nañ si jàmm ak salaam comprendre nga ñun tamit xam nga dañuy ñëw soutien ko waaw moom suñu deret la suñu lépp la di ko ñaanal ndam mook jeex jàmm waaw képp ku am tam si écurie bi combat yàlla na la yàlla may ndam suñu deret la ñoo juddandoo fii si ñaarali bi ay jeex gaa yëpp barki alxuraanil karim mu jëm ci bis bu am jagaaga Baye Fall waaw moom combat gars yi kii nañ ko jël champion la barki alxuraanil karim waaw naka gars yi jël jàmbaar la champion la booy boobu noonu ñu naan sigil nañu jël dogoo ngi nii booy boobu noonu ñu naan naka jël naka jël naka jël nga naa ma fi wallaay taalaay naka jël
Zumbu bu jàppee eggal day damm laa fii Zumbu bu jàppee eggal day damm laa mar ndey bun bu ñuul nga naan ma fii la booy bi day mar ndey bun bu ñuul bilaay walaay taalaay ne booy bi nañu jël bu doon baa nii bi ñambax pin kii booy ñaata la fi nekkal ak grand frère yi mbër na naaj baay si loo ne sant yàlla waaw naaj di la félicité si ndam waaw naaj alhamdulilah diggante vidéo waaw amateur yi bëri kontaan waaw di bëgg waat gars yëpp gars yi jàpp nañ si quoi waaw di rawatina waa Saloum tamit maa ngi leen di bëgg ak waa zone 3 bi yëpp waa Medina Baye jàpp nañ si bu baax a baax mu xadam beeg taalibe yëpp jàpp nañ si di kontaan si gars yëpp daal bu baax di nuyu waa bu ñaay waaw Zoum suñu rax la xam nga bu xewlee dañuy ñëw quoi ñun xaaruñu ku ñu woo ñun zone bi ko xewlee dañuy ñëw comprendre nga di ko ñaanal ndam bu seddu gi si barke yonent bi Baye di ko ñaanal ndam bu seddu gi di waxaat gars yi na avance bi ñëw dama war a bërewaat ba la saison bi di tëj loolu lamb mooy sama métier quoi loolu yow bëru dama perdre di bëgg waat Assane Sarr ak Bala Aïssa di nuyu grand góor a Diop bu baax di nuyu waat 100% Siré bu Saloum yëpp maa ngi bëgg waat town bi yëpp nag maa leen bëgg jaajëf waaw bilaay gis naa taalibe Baye jàpp nañ si bu baax a baax doolal nañ ma bu baax waaw di bëgg waat sama gars yi bu baax a baax ama seen fay quoi dañ ciy jàpp si lépp maa ngi bëgg waat ñëpp bu baax a baax a baax yàlla yàlla def jaamu si réew mi noonu la dem ki sama idole la bilaay sama deret la bilaay walaay taal noonu la demee nag